asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa noo ngi dellu siwaat ak yéen ci sunu ñaareelu tomb ci wàllu atte maanaam deuxième partie bi ndax liñ ci doon wax dañ ko war a mottali doonte sax boobu tomb du jeex. am benn hadiis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man wuliyal xudaata faqad zubiha bi xayri sikkinin. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na daal ku ñu tabb fal la def la ab attekat rendi nañ la ci lu dul paaka, mooy yow kuttu nañ la yenn yàlla suñu borom musal na ci. xam nga kuttu moom rendi da ko gën a sedd. kuttu nañ la, rendi nañ la ci lu dul paaka. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. la mu ca jublu nag mooy jub daa yombut, ñàkk a jeng. ñu bare bu ñu yoree pouvoir rek il faut ñu di ko ca seet di doxe ca na leen neex. ndax ñaare bari waa na ku yor ndomba tànk nag vraiment lañu ko rëddal mu yem fa, loolu da ko dul arrangé, mooy waral toujours ñuy jéggi dig wi. loolu dong la de ay buñ sañan kenn doon gën a jub. kon loolu liñ ci andi rek mooy am na ci ñu baax ñu am dignité ñoo xam ne seen personnalité seen dignité moo leen gënal lu yàq seenu der. loolu nag la koy sabab ñaare ñi nga xam ne yar nañ leen ci ngor ak jom bu ñu jàngee rek dañuy jëfandikoo la ñu jàng. barakallah am na ci ñu bari ñu mel noonu, waaye nag ña normalu dañ leen ëpp doole wër le wet gu ne ba dañ jàpp ne sax fi mu ne daanaka kuy atte rek te jub amut. am na de aka bari waaye nag ña jubat dañ leen ëpp doole lool ba tax ñu foog ne daanaka loolu amut. gis nga kenn ku ne ndono day dëgër. Omar ibnu Abdul Aziz kenn ku ne xam ne Seydina Omar ibnul Xataab mooy maamam, waaye da caa jël ba jeex takk. Omar ibnu Abdul Aziz dafa dégg ne doomam dafa jënd ab jaaro ci junni fa kataba ilayhi, mu bind ko leetar ne ko balaxani bi annaka starayta xaataman bi alfi dirhamin. jot na ay information man Omar ibnu Abdul Aziz mi woote dëgg, ngay sama doom war a jaar ci dëgg. jot na ay information ñu ne ma da nga jënd ab jaaro bu seer te junni nga ko jënde. waaw léegi nag li ma lay wax mooy fa bixu, na nga jaayat jaaro bi. wa at'im minhu alfa jaa'ihin, boo jaayee jaaro bii junni dërëm ya nga ko jënde woon, maa ngi lay jox ndigal ci nang ci reggal junni doomu aadama yu xiif ni ñu liñ fi nekk di xiif, nga war leen a dundal, ñu war a roy ci yow, ngay jàdd mboy ñi. man ka duma la ca bàyyi, ndax bu ëllëgee suñu borom yàlla dina ma yey te maa la war a jubbanti. man mi woote dëgg nag ci sama bopp laa koy tàmbalee. jaayal jaaro bi, boo ko jaayee ba noppi nag nga jënd jaaro boo xam ne weñ gu ñuul la. loolu la ko wax de cey tabarakallah. nga jënd jaaro boo xam ne weñ gu ñuul la. boo ko jëndee ba noppi nag waktuba alayhi, na nga bind ca kaw rahimallahu imra'a arafa qadra nafsihi. na nga bind ca kaw ne yal na yàlla suñu borom yërëm jaam bu lompañ bu tuuti bii nga xam ne xam na dëgg xam la xam boppam, xam ne jaamu yàlla rek la. kooku mooy Omar ibnu Abdul Aziz. gis nga ko kon kuy attewoo dëgg yor kàddu ñu di la déglu di xool ci yow, da nga war a jaar ca yoon wax. léegi nag Omar moomu di Omar ibnu Abdul Aziz noonu la melen ci ak ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. gis nga moom sax ni mu génnee àdduna, boo demee ci téere bu ñu wax durratul naasihin, Omar
ibnu Abdul Aziz ni mu génne àddina ci ragal yàlla ga bon bi daf ko ne man de dama gént yaa Omar ibnu Abdul Aziz sa maam yi la jiitu woon yépp masana doon ay buur bis penc ci taxaw ñu di leen woo sa benn maam ñooñ daal ku ñu ci woo ñi la jëkk na jaar ci nguur gi ku ñu ci woo mu war a ñëw jéggi siraat bu demee ba ci digg bi